إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، فإن خطبة اليوم تتعلق حول فضائل يوم الجمعة. فإن للجمعة فضائل عظيمة ذكرها الرسول عليه الصلاة والسلام وذكرها العلماء. ومن أول هذه الفضائل قوله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وأخرج منها ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة، أخرجه الإمام مسلم. ومن فضائل يوم الجمعة الدعاء، كثرة الدعاء فيه، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن في الجمعة ساعة لا يوافق عبد المسلم يسأل الله عز وجل فيها خيرا إلا أعطاه إياه، أخرجه الإمام مسلم والإمام البخاري. ومن فضائل أيضا كثرة الصلاة على الرسول عليه الصلاة والسلام، لقوله صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الإمام البيهقي: أكثروا من الصلاة عليه يوم الجمعة وليلة الجمعة. mbokk jullit ñi, gannaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi yeyoo sant, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di sàkku ci moom ak jubbantiku, di tuub di dellu ci suñu borom, di musul ci moom bépp ay woo xam ne jógee na suñu bakkan wala suñuy jëf yu ñaaw. ñu ngi wax ne njub alali yàlla la, ku mu ko jox kenn mën la koo xañ, waaye ku mu ko xañ kenn mën la koo jox. yàlla moom ñu ngi seede tey dëggal ne moom rek fi nekk di buur, ku ko jaamu jariñu àddina ak àllaaxira, ku ko jaamul perte àddina ak àllaaxira. di seede tey dëggal bu baax gannaaw bi ñu julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne mooy ndawul yàlla li mujj ci ndaw yi, ku ko topp texe àddina ak àllaaxira, ku ko toppul perte àddina ak àllaaxira. yàlla nee na ci alxuraan: yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla. ragal yàlla mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. nee na bu ngeen ko defee yuslih lakum a'maalakum, mu yéwénal seeni mbir. te ñun ñëpp loolu la ñu bëgg, yàlla yéwénal suñu mbir. wa yaxfir lakum dunubakum, mu jéggale bàkkaar yi, yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. képp ku topp yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem, topp suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem, da nga texe gu rëy àddina ak àllaaxira. yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi, suñu xutba tey ñu ngi ko jëmee ci ay ngëneel yu nekk ci bisub àjjuma. yawmul jumaa mooy sayyidul ayyaam, mooy sang bisi. yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mas a bind daf ci tànn dara ne lii mooy sang bi. bu dee ci nit ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën, bu dee ci xeet yi aw xeetam moo ci gën, bu dee ci téere yi alxuraan a ci gën, bu dee ci bëccëg yi bëccëgu arafa moo ci gën, bu dee ci guddi yi guddi laylatul xadri moo gën, bu dee ci weer yi weeru koor yi moo gën, ba noonu bu dee ci bis yi ajjuma mooy li gën. téere yi alxuraan moo ci gën, langue yëpp langue araba ci gën. kon yàlla suñu borom subhanahu wa taala nii la tërali ay mbiram. kon nag bis yi mu commencé samedi ba ajjuma, bi ci gën mooy bisu ajjuma. loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko jàngale ci hadis boo xam ne boo demee ci Imaam Muslim da nga koo fekk. kon mooy sang bis yi. ajjuma kon am na ay ngëneel yu ci nekk yoo xam ne yu rëy la, mooy suñu waxtaan tey ci xutba gi. yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bis yëpp bi ci gën mooy bisu ajjuma, ndax ci la yàlla bind aadama, ci la ko dugaloon aljanna, ci la ko génne aljanna. te bis penc buy taxaw te bisu ajjuma lay taxaw. moo tax loolu bu jotee, saa yu ajjuma jotee, lépp lu yàlla bind ba mu des nit ak jinne day tiit, yaakaar ne tey la àdduna ak bis penc di taxaw, ba mu des nit ak jinne ñoom duñu tiit. kon loo ci déggee mooy ne ajjuma bis la boo xam ne bis bu màgg la. kon ngëneel yi am ci bis bi ci gën a rëy mooy julli gi ñu ci bëgg def nii ci kanam bu soobee yàlla. julli googu nag am na nuñ koy waajalee, yàlla suñu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ñu ko jàngal.
nuñ koy waajale ajjuma bu jotee képp koo xam ne amoo ngànt julli ji ajjuma dafa war ci yow boo amee ngànt nga julli sa kër foofu nag léeg-léeg nga dégg sommaas nga xamul di wax naan yow su fekkee da nga am ngànt tool ci kër gi sañoo julli tisbaar fekk jàkk ja julli woon déedéet yow dem jàkk waru la ndax dafa am ngànt loolu téye ba mënoo dem jumaa tisbaar moo war ci yow jullil tisbaar sa kër ba waxtu wi jotee moo xam jumaa ji julli nañ moo xam julli wuñ ndax inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta waxtu julli dafa am heure yow am nga ngànt mënoo dem ci jumaa ja julli sa kër ba waxtu wi jotee rek jullil bul xaar naan jumaa ja julli nañ wala julli wuñu léegi nga gis nit lu tax julli yoo mu ne damay xaar jumaa ja ba pare déedéet loolu du diine kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a mbokk yi bokk na ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk bisu àjjuma bëri lu ñuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala tàllal suñu loxo di ñaan yonent bi alayhi salaatu salaam nee na àjjuma am na ci waxtu woo xam ne ku dajeeg moom di ñaan te la ngay ñaan yàlla di lu baax yàlla dana la ko jox yàlla dana la ko jox yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñetti mbir ngi nii daf koo nëbb doomu aadama ngir bëgg muy góorgóorlu pour mën a dajeeg moom de yàlla daf ñu koo nëbbu ngir bëgg ñu góorgóorlu suñu dund bi yëpp xam ne saa su nekk ngay sóoraale naan dee mën naa doon tey mën naa doon suba kon daga góorgóorlu beneen bi mooy guddi laylatul qadri yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf ñu koo nëbbu ngir ñu góorgóorlu ci weer wi yëpp ndax bu ko nëbbutoon da ngay xam guddi gi kañ la rek nga góorgóorlu def li ngay def bàyyi la ca des kon waxtu wi nga xam ne moo nekk ci àjjuma te ku dajeeg yàlla di ñaan la ngay ñaan bu dul bàkkaar yàlla may la ko yàlla daf ko nëbb ñu bëri ci borom xam-xam ñii ne mooy diggante takkusaan ak timis ñii ne mooy diggante ñaari xutba yi waaye daal almuhim li am solo mooy yow bu àjjuma jotee rek démb ci guddi ak bëccëg bi sa yitt yëpp na nekk di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ñaan lépp loo ñaan te nekkul bàkkaar nekkul lu bon yàlla dana la ko may yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax ñaan googu nag nañ ci yéene suñu mbokk Palestine suñu ñaareelu xutba bi ci foofu lañ koy def waaye comme que dañoo nekk ci ñaan nañ leen bàyyi xel ñaanal leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàlla kattanal leen yàlla dëgëral leen yàlla dëgëral leen ba ñu not Israël te bu soobu yàlla dana am kon ajjuma guddi gi di bëri looy ñaan lu am solo la bëccëg bi tam ngay bëri looy ñaan lu am solo la bi ci topp ci ngëneel yi mooy bëri looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax loolu ndigal la yoo xam ne yàlla moo ko joxe ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla mu ne maag sama malaaka yi dañu julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam yéen ñi gëm yàlla dee leen julli tey sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam façon julli bi gën na ci julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy salaatul ibrahimiya allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin ba mu jeex mooy bi ñuy def ci taaya mooy moo gën ci façon julli yi ñuy julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam kooku mënul beneen boo def nga man ko nga def ko waaye xamal ne julli ci yonent bi alayhi salatu wasalaam am na njariñ ci bis bu nekk rawatina ci bisub àjjuma kon ñu góorgóorlu ci bu baax waa mbokk yi ngëneel bi ci gën a rëy nag junjoon nañ ko léegi mooy jullik àjjuma gi ñu nekk di ko pareel moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ñu nuñ koy waajalee ala kulli muhtalimin al ghuslu yawm al jumaa nga ne képp koo xam ne mesure nga mu kallaf nga bu àjjuma jotee sangu set bala ngaa dem ca jumaa ja ndax islaam ñaari feet la am ba ñett tabaski korite am nañu ci boole bisu àjjuma moo tax boo demee ci réewi naar yu bëri nga xam ne ñoom dañuy dund islam ji macha allah àjjuma ak alxames mooy doon seen weekend mooy samedi ak dimanche ci ñoom ngir mën a préparer àjjuma ji waaye comme que ñun nag du noonu préparer ko sa kemtalaay kàttan rek boo yore liggéeyu jàmbur dee ko sóoraale boo xëyee nga waaj boo demee bu julli jotee nga dem julli ji su fekkee sa liggéeyu bopp nga yor mën a waññeeku demaat sa kër nga dem waajal sa kër sol sa yére dem julli ji àjjuma li am solo daal mooy ne bu ko tardé ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ko tegale ñetti àjjuma demoo ca jàkk jumaa ja julli ji te amoo ngànt yàlla tëj na sa xol bi leer dootu ci tudd te jamono yooyu boo ci dee boo yeexee safara nga jëm ñetti àjjuma yoo toog sa doom ko toog sa kër dara jotul amoo benn ngànt bañ a julli ji yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla kas na sa xol te jamono yooyu boo ci dee loola wóorul kon nañuy góorgóorlu di ñëw ci julli àjjuma yi di julli si loolu yonent bi alayhi salaatu salaam gannaaw bi ko yàlla diglee moo ko feddali
yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalati min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillah yàlla ne na fu ngeen déggee noddu gi bisu àjjuma lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi te dem julli ci lépp lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko te dem julli ci kon yonent bi alayhi salaatu salaam nee na nañu sangu set bu ñu paree ñu def lan wa yalbasu min saalihi thiyaabihi na seet li gën a baax ci ay yére mu sol ko yére nag yére bu baax ci islam mooy yére bu amul sobe na set rek te ñàkk sobe lu mu màggat te amul sobe mën naa julli lu mu bees te am sobe mënta julli kon islam nee na nga sangu nga sol say yére yi ca gën a baax ci say yére bu beesee rek alhamdulilah mooy li gën boo paree in kaana lahu tiibun massa minhu bu amee parfum na ko laal ba pare bu amee soccu na soccu islam kon lii loo ciy déggee di ko ci jànge mooy ne diine set la diine joo xam ne dafay digal nga sangu diine joo xam ne dafay digal nga sol yére yu baax diine joo xam ne dafay digal nga laal parfum diine joo xam ne dafay digal nga socc say bëñ diine set la kon ku nekk ab jullit te salte wala ñàkk set yaa ko teg sa bopp waaye islam moom diine set la te ci set lay woote léeg-léeg nga dégg gane an nazaafatu min al iman loolu du xadis waaye wax ju wér la set ci gëm yàlla bokk waaye ku koy wax bu ko askane la yonente bi alayhi salatu wasalaam ndax waxu ko waaye wax ji moom wax ju wér a wér kon loolu nañ ko bàyyi xel te yàlla def na xéewal mbiri yomb na ndox mën naa am na ñu mu jafe waaye am na ñu mu yomb ay yére mën naa am na ñu mu jafe xanaa yére yi nga bëgg waaye boo demoon marché tey mètre 300 am na ba mètre 15000 da ngay seet boo ci mën a jënd nga jënd ko parfum kadaalika parfum 300 ba 500 ba 15000 am na ay parfum socc boo génnee bant boo njëkk a jot rek mën nga ko jël soccoo ko kon dara jafewul ci mbir yi xanaa kay nit ki mooy bëgg àggale boppam foo xam ne àggu fa kàttanam àggu fa amam àggu fa mu andil boppam ay jafe-jafe waaye bu dee li yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle yonent bi alayhi salatu wasalam digle ko lu yomb la wa ma jaala aleykum fi diini min haraj yàlla mu ne diine ci benn jafe-jafe amu ci pour yéen bu ci jafe-jafe amee nag ni ko nit ki di pratiquer moo ko jafeel ci moom waaye bu dee ni ko yàlla waxee yonent bi alayhi salatu wasalam diglee ko noonu dara jafewu ci kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk ji léegi nag islam diine set la nee na ñu sangu ñu sol yére yu set ñu laal parfum ñu socc kon nag yow waroo tay di yóbbu ci jàkka ji wala jumaa ji xet gu bon rawatina ñuy tux wala ñu am xet goo xam ne xet gii wóor na ne mën nañ koo dindi avant ñu dem jumaa ji te dindi wuñ ko boo ñëwee ci jumaa ji te bàkkaar nga fay jële waaye doo fa jëlee tuyaab kon loolu ñu bàyyi ko ndax yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci hadis wér mu ne képp ku lekk laaj bu ñorul nga lekk ko te xet gi nekk ci sa gémmiñ ci ñetti riwaaya benn bi mu ne bul ñëw ci jàkka ji benn bi mu ne bul jege jàkka ji benn bi mu ne bul julli ànd ak ñun te laaj dafa dagan rawatina ko jëfandikoo lu xaraam nag te cigarette dafa xaraam waaye léeg-léeg nga dend ak nit ci julli gi da nga sakk say bakkan maanaam bàkkaar kenn góor ci bàkkaar yi lu mat a bàyyi xel kon islam fépp fu ay nit di daje rawatina fu ñu daje ji di jaamu yàlla dafa bëgg ñu mel nii sol yére yu baax laal parfum socc suñuy bëñ am kanam yu leer même bu dul fu ñu jaamoo yàlla dafa fu nit di daje sax nit ñi nii lañu war a mel rawatina bu di ay jullit noonu la ñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala digal ñu mel ko mbokk yi nañ góorgóorlu ci lu bu baax a baax jullit àjjuma ne nañ àjjuma mooy li ci gën a fës ci bisu àjjuma bi ci ngëneelam moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaax nit ñi ci teel a dem ci àjjuma ji ci hadis bér boo xam ne boo demee ci imaamul Buxaari da nga ko fekk saxiixu imaamul Buxaari mu ne képp ku teel a dem àjjuma yaa ngi mel ni ku seet gëlëmu tukkal mooy gëlëm gi gën a rëy ci gëlëm yi xaalis boo xam ne yaa ko liggéey mu lew la nga jël xaalis bi jëndee ko gëlëm ñëw ci quartier bi rey ko saraxe yàpp boo teelee dem jumaa da nga am tuyaaba ci toll noonu xaalis bi la lew nga liggéey ko dem jënd nga dem gëlëm ñëw rey ko ci quartier wala ci dëkk bi saraxe ko kii teel a dem jumaa dana am tuyaaba ju mel noonu ki ci topp mi ngi mel ni ku jël aw yëkk nag wu góor wi gën a rëy ci nag yi rey ko saraxe yàpp wa kii teel a dem jumaa dana am tuyaaba ju toll noonu ki ci topp mi ngi mel ni ku rey am kuy am xar mu góor mu mag rey ko saraxe yàpp wa lu toll na li am ci tuyaaba ki ci topp mi ngi mel ni ku rey ganaar ak séq lu mel noonu li am ci tuyaaba ki ci mujj nag moom nga xam ne julli gi rek la fekkee
moom mi ngi mel ni ko saraxe nenu ganaar nen. léegi xoolal écart bi nekk ci diggante gëlëm ak nenu ganaar. kon bu la dara tënkul bisu àjjuma loo teel a ñëw ci jumaa ji sa tuyaaba day yokk. waaye fii da ngay gis ñoo xam ne defuñu dara toog seen kër di déglu ba ñu ne imaam bi ne yaxfirullaahu lanaa wa lakum ñu door a jóg. te bañ sëlmalee fajar ba tey am na malaaka yu taxaw fii ci porte yi yor seeni kaye di bind ku ñëw ñu ne diw ñëw na doomi diw ak diw bind doomi diw ak diw bind waaye bu imaam bi xasee yëg ci mimbar bi rek tëj nañ kaye ba. kon ku ñëw fekk ci jumaa imaam yëg ci mimbar bi yow bis boobu sa tur sa liste boobu malaaka yi duñ ko yóbbu ca yàlla. te bu doon lu ñu séddale fii ci àdduna la chef de quartier bi di def ay recensement di ko déposé ji sa tur bu demul dana andi coow. waaye malaaka bi fooy coowee moom foo koy gisee foo ko xàmmee malaaka amul bëgg-bëgg amul lu muy bañ benn bëgg-bëgg balaa mooy jaamu yàlla te yàllaa ko digal mu def loolu. kon su fekkee amul dara lu la tënk loo mën a teel a ñëw ci jumaa ji mooy li gën ci yow ba amee lu la tënk rek fattaqullaaha mastata'tum ragal yàlla comme sa kéemtalaay kàttan loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. beneen bi mooy dañoo bëgg bu ñëwee ci jumaa yi wala jàkk yi sàpp yi na fees sàpp yi njëkk yi na fees yi ci topp fees ba nga xam ne ku mujj ñëw rek ku nekk fa mooy sa place. islam li muy bañ mujj ñëw ba pare bëgg a toog ci kanam jàkk amul place jumaa amul place même imam bi nga xam ne am na fi place sax fii ak nekkuñ ne ñu ngi liqaam julli gi doo xam ne ndax moom moo war a taxaw fii. kon ka fa am place rek mooy ka fa njëkk. mag ñi buñ sàgganee ba xale yi ñëw taxaw ci kanam nañ bàyyi xale yi buñ leen génnee ci gannaaw. mag mu sàggan ba xale njëkk la ci sàppi gi ci kanam waroo ñëw di rocc xale yi di yóbbu ci gannaaw yow di ñëw ci kanam. kon sàpp yi bu ñëwee na fees kenn war sa ñëw fekk sàpp yi ñu sàppe ba pare ngay traversé bëgg ñëw ci kanam. yonente bi alayhi salaatu salaam am na benn bis muy xutba dagg xutba gi lu tax mu dagg ko dafa seen benn waay muy traversé sàpp yi di ñëw mu dagg xutba gi ne ko diw toogal yaa ngi sonal sa bopp yaa ngi lor nit ñi ngay jéggi yaa ngi sonal sa bopp yaa ngi lor nit ñi ngay jéggi toogal. kon bu ñu ñëwee ci jàkkee wala jumaa yi nañ fexe sàpp njëkk yi fees sàpp njëkk yi fees sàpp njëkk yi fees nga xam ne ku mujjee ñëw ku nekk foofa ngay toog muy sa place. foofu danañ fi profité wax ci sàpp yi defar sàpp yi ci julli gi la bokk. léeg-léeg nga dem ci ay julleekaay yoo xam ne boo xamee tuuti ci julli sa yaram day daw nit ñi lu leen neex la ñuy taxawee lu leen neex la ñuy taxawee. yonent bi alayhi salaatu salaam mosu ñoo liqaam ba pare te taxawul lu mat benn minute di wax yi sawwu sufuufakum fa inna taswiyata sufuuf min tamaami salaat. yemale na sàpp yi ndax sàpp yu yem yi ci julli gi la bokk. dana sàppe comme ni malaaka yi di sàppee seen borom ñu ne ko nu ñuy sàppee mu ne sàpp ko njëkk gën a fees geneen gi topp ci geneen gi topp ci. waaye léeg-léeg fii suñ jàkki nga xëcc ni sax mu xëccaat boppam dem fële. kon loola ci ñàkk xam diine la waaye ku xam diine ku nekk boo ñëwee ci jàkk sàpp yi dafa war a baax jaar yoon jub normal loolu la islam digle kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mbagg yi ne tolloo tànk yi ne tolloo bu ko defee sàpp yi jub ñu mën a jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen di bàyyi ay diggante ndax bu ngeen ko bàyyee seytaane dugg fa mën leen a yàqal kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi ñu war a moytandiku ci àjjuma mooy di wax te imam bi di xutba wax wala nekk sa portable wala nekk ci sa kurus wala nekk ci kaamil yooyu yëpp kaamil moo leen gën a fort te kaamil sax bu imam bi xasee dugg ci jàkk ji warutoo ko yokk. loolu nag li koy waral mooy jumaa yu bari la imam ba di wax ñiy julli si dañ koo xamul waaye su fekkee la imam ba di wax ñiy julli si xam nañ ko duñ dala déglu portable duñ dala jàng alxuraan duñ dara def leneen dañ koy déglu. ñun njàngam arab ci suñ dëkk bi réew mii mi ngi fiy dox waaye lu tuuti la tey jumaa ji bu feesoon dell boo fi génnee ñi man arab 5 personnes lay doon wala 10 personnes ñi des yëpp boo ñuy jàng leen ñaari fooy ñetti fooy xamuñu ci dara da leen di taayal loo ñuy nelaw di waxtaan. waaye booy wax te la ñu dégg waxuma olof de waaye imaam bu nekk fa muy xutba la waa dëkk ba dégg na ko wax. yàlla nee na mosuma yónni benn yónnente lu dul ca làng waa gox ba dëkk dégg moom laa koy yónni ca làng woo. tey boo demoon Arabie Saoudite arab la ñu xutba nga dem fu mel ni France la ñu xutba seen jumaa yi nga dem Allemagne allemand la ñu wax nga dem Chine chinois la ñu xutba kon fii mbooloo mooy mën a jiital làkk buñ dégg mu nekk wax la ñoom ca làkk ba mooy li gën jafe-jafe yi suñ jumaa yi am yépp
imaam bi di jàng alxuraan ñu naan amin wala di wax ay kaddu ay tëkk yoo xam ne ñu naan amin loolu lépp ñàkk li ko waral mooy ñàkk firi xutba yi ca làng wa nit ña dégg ndax ñëw jàkk yi xamuñu ci dara kon loolu nañ ko bàyyi xel bokk jullit yi allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim